حاجته وامن عليه بكل ما له طلب لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له طلب لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كسب TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan fu ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partagé topp tey Kër Mbaye Dame. léegi sëñ bi ñu ngi leen nuyu bàyyi leen nga présenté waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp DFM TV Sénégal ak site bi ñuy wax Baye Birame 2 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax ak Al Ahmadiyya TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di am contentement ci teew gi ngeen teew ci liggéey bi. léegi baal ñu nga fàttali ñu tur bi ak sant. Abdou Gaye mooy wax ak yéen nekk taalibe ci kër gi daf carrière am yëpp nekk ci kër gi daanaka mën naa la wax ne la yow mën nga ma bañ a miin waaye ki ma jàkkaarloon nii miin na ma ci kër gi waaw. léegi kon Abdou Gaye tey mën ngeen xam lan moo waral teewaay bi. waaw li waral teewaay bi fii mooy liggéey sëñ bi moo am liggéeyu ngóob bu mu santaane sant ko mbokki taalibe yëpp fu nekk nit bàyyi ko fa ñëw teew ci ngóob mi liggéeyu ngóob rek moo fi indi nit ñi waaw. ok léegi mën ngeen xam mbokki taalibe yi ñu si gën a bëri wala mbokki taalibe yi fu ñu jógee ba bàyyi seen liggéey ñëw. mbokki taalibe yi kenn ku nekk ak fa nga bàyyeekoo rek buñ la nar a liimal fi mu nekk nii fi ñu bàyyeekoo kenn ku nekk ak ci dëkkam dana bëri ndax kii taxaw sa ginnaaw noonu mu ngi bàyyeekoo ba Casamance waaw kii taxaw sama pegg mu ngi bàyyeekoo Casamance Kër Seet ñi ñu ngi bàyyeekoo Looti ñi ñu ngi bàyyeekoo Taïba Maka Fass Maka Daka Kër Sëñ Baabu Kër Sëñ Amadou Kër Baabu Xorja Secré Kër Abdou Ndiaye maanaam fu nekk ak kii paa bi nga xam ne ñu ngi dend ak moom mu ngi bàyyeekoo Gore Kër Ibrahima Mbaye waa Kër Mondooy waa Ndimbere waa Ndoufane ñëpp teew nañ ci kii Kër Baabu Kànne buñ naree lim dëkk yi ñëw fii daal dañuy jiw mënuñuy lim ñëpp. ok kon léegi lan moo waral mbétte mi ba mbokki taalibe yi bàyyi ko fépp Sénégal ñëw fi ci ngóob bi lan moo waral li ñu mel. waaw sëñ bi moo leen jaral lool rek ndax ku xam sëñ bi nekk ak moom bu santaanee lu mel nii da ngay sawar ci ñëw. da ngay gis ñoo xamante ni bàyyeekoo nañ fi ba Dakar kenn ku nekk ak fa nga bàyyeekoo ni mu sëree mais sëñ bi moo leen jaral lool. bu doon woote aat yi tamit bu doon ko def di ko woote ci mbay di ko woote ci yëpp nii la ñuy ñëwee. léegi mën ngeen xam aussi lii ban année kañ leen ko commencé. waaw lii nag bañ ko commencé mu ngi bëgg a yàgg ndax jamono sëñ As daan na am. jamono papaam. daan na am papaam nag mu ngi gaañu 2013. daanaka 2013 ba léegi chaque année li lu mel nii dina am na année yoo xamante ni nag mën na bañ a nekk ngóob mu nekk bàcc. liggéeyu mbàcc am na fi mais liggéeyu ngóob daal moom moo fi gën a siiw depuis bañ fi nekkee ba léegi. maanaam si liggéeyu ngóob kese si lay mbooloo mi di ñëw. waaw mbooloo mi ñëw nii. si lay mbooloo mi di ñëw. waaw tool yi nga gis nii. daanaka bu dee ci wàllu ji la wàllu ruuj loolu lépp amul soxlu ci ndimbal ndax mbokki taalibe yi nekk ci daara ji ñoom ñoo koy def ñun fii lañ nekkoon tool yi yëpp ñun ñoo ko daan liggéey. xam nañ tool yi léegi mën nañ xam tool yi aussi ñaata hectare la. non tool yi moom fi mu nekk nii moom pour mu mën la wax ñaata hectare la xam naa ne du yomb waaw li ma la mën a xamal daal moom mooy. dugub bi moom lu mu gàtt 20 hectares moom ëpp na ko. 20 hectares mën na ko. waaw mboq yi tamit lu mu gàtt 15 hectares am na ko waaw gerte noonu. ndax kon est-ce que kon am ngeen ndimbalu état boo xamante ne moo leen di jàppale ci lii. waaw ndimbalu état nag xam naa soxla nañ ko ci wàllu ay tracteur rek yu mel noonu ndax xam nga sëñ daara bu am bu amee ay taalibeem yoo xamante ni duñ yalwaani fenn bu nawet jotee dañuy bay kooku bu la waxee ne soxlawul ndimbalu état waxu loolu am ndimbalu état soxla nañ ko ci côté tracteur xam nga tool yi nii sëñ bi di bay nii bu fekkonte ni mu ngi am tracteur mbay mi dina gën a yomb ba pare itam bu amoon tracteur mbay mi mën na gën a yaatu lool soxla nañ ndimbalu état ci wàllu boobu noonu xam naa ne ndimbalu état ñàkkut fi sax ñàkkut ci kër gi moom ndimbalu état mënu fa ñàkk mais nag soxla nañ
ku ñuy dimbale ci wàllu tool yi tool yi moom lu ñu ci waay dimbalee rek bëgg nañ engrais bi ndax jot ngeen ci te aussi ndax di mu ñëw yéen mën ngeen koo mën na seen tool yi daal. waaw xam nga engrais moom baykat bu fekkee état jox la engrais boo xamante ni dana la doy moom yombul waaye nag état mu ngi joxe engrais am na engrais boo xamante ni sëñ bi jot na ko engrais na ko wax dëgg yàlla waaw engrais bi mën na engrais bi moom mën na li mu amoon ci engrais moom li mu am ci tool daanaka su ma mel ne yëpp engrais nañu mais nag ba tey bu gën a bëri rek mu gën a baax ndax prix bi tamit abordable waaw prix bi moom wax dëgg yàlla par rapport ak état yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon par rapport ak at yi ci ginnaaw moom am na différence trop waaw ok léegi kon dañ lay bàyyi rek nga joxe sa message bu mujj n'est-ce pas waaw sama message bu mujj mooy sant leen gërëm leen sant ñi nga xamante ni ñi ngi bàyyeekoo ci gox yi fasantikoo yi ñëw tey fii di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan rek déwén ñun ñëpp ñu fekke ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ok merci beaucoup ñu jëkk a sant yàlla bu baax te sant di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bin ko fekkee daaw defe woon ko nii daaw ren ñu fekkewaat ko defaat ko nii kon lu ñu war a sant yàlla la di nuyu mbooloo yi mi fi teew ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw di leen sant di leen gërëm gi di ñaan ci kàttu yàlla mi nga am jàmm te ko am jàmm mu may la ko am jàmm wala may jàmm yal na yàlla dolli jàmm dolli ni xéewal bu baax a baax a baax ñu fekk ko di at yu bëree bëri ci barke Seydina Mohamed di wax ni nag ñi ngi jëkk sant yéen waa télé bi ñëw fii tey jii fii nag dafa nekk kër goo xay ne képp ku fi ñëw war a sant yàlla la ndax bëgg fee ñëw taxul nga ñëw fi ndax kër gii day kërug cosaan goo xay ne nii man day kërug diine man de maa ngi tudd Thierno Dieng dëkk fii ci Gor Ibrahima Mbaye murit laa nag mais nag fii kenn du ma fi ëppale lu ma jëf parce que yéen a kenn du ma fi ëppale lu ma jëf ndax it fii ku lu fi waay jëf yàlla fay la ko te kon ku fi jëf lu baax yàlla dana la ko fay moo tax ma fas fii yéene lépp lu ñu fiy def ci lu baax ma man ko rek dinaa ci def sama kem kartan di sant nag mbooloo fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw et fii nag dama leen daal wax rek maanaam fii maanaam ndab luñ togg ba mu ñor la li ci war a nekk lépp nekk ci kon ku tibb sa gimiñ ngay def kon lu fi waay def rek sa bopp nga ko defal kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax surtout na nag ndaw yi lépp lu fi waay sàkku ci lu baax fii da nga ko am ndax man de wax dëgg yàlla fii yàgg na ma xamante ak ñoom yàgg na ma ak jëflante ak ñoom ndax man 66 laa nekk fi di ñëw fii di fi rooti xamante ak ñoom am lente ak ñoom ba léegi 66 ak léegi yaakaar naa ne yàgg na de te li ma fa gisaguma fi benn yoon tànki gannaaw tànki kanam rek laa fa gisagun kon ku yàlla dimbali ba nga ñëw fii waxuma taalibe de waaye képp koo xam ne am nante nga ak ñoom ku war a sant yàlla nga taalibe fi nekk nag war a ngaa góorgóorlu bu baax a baax a takkaa sa ndig fas yeneen laxasaayowaat góorgóorluwaat bu baax a baax sàkk fi barke ku fi sàkk barke yàlla may la ko dama leen di wax jaamal ca jàmm ja fii képp ku fi bëgg jàmm wut fi jàmm foo dem am jàmm kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax liggéey bii nag ñi ngi ñaan képp ku fi teew yàlla na fi teew saat ay déwén képp koo xëy ni yàlla def na fi nga ñàq fi moom incha allah moom di nga jot ci pay gi bu soob yàlla amul naat loolu amoo ci lu may nattable lu fi waay ñàq di nga jot ci pay gi bu soob yàlla kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni nag yàlla nañ ko fekke déwén ak jàmm. lan ngay ñaax bokk taalibe yi nga xamante ne ñoo waaw bokk taalibe yi fi daje ñii ñëpp kii nii sama doomi ndijaay la li ma leen di ñaax moo di jàpp ku jàppoon nag benn loxo jàppaatal la dolliwaat juróom-ñeenti loxo muy fukki loxo nga gën a góorgóorlu bu baax a baax ndax kër gu mel nii gis nga fii li ñu fiy liggéey nii li muy bari lépp doo mën naa leen ci julliti yàlla yi rek li ci ëpp loolu lépp julliti yàlla yi rek lay dem buñ ko liggéey nii ba noppi lu ci gën a bari da koy fabaat joxaat ko julliti yàlla ñu di ko dunde du pour boppam dong moo tax muy liggéey nii kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax fa kuñ ko wooteetee ku ko dégg ku ne waxu mu nga ñu wax la ko waaye ku ko dégg ku ne na nga sol sa dal ñëw man de daaw ba yëguma ko waaye keroog ma fa oto yi rombee laa ni waax lu xew fi ñu ne liggéey balaa daal bàyyi la ma doon liggéey waaxu ñëw fi tey jii sëñ bi moo ma wool boppam ci téléphone boppam wax ma ko lu ma doon def lu ne naa ko bàyyi ndax liggéeyal ko mooy liggéeyal sama sëriñ kon nag li wétoor moo di taalibe bi yéen góor surtout nag yéen ndaw yi na ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax a baax takkaat seen laxasaay jàppaat ci bu baax a baax ndax fii kat
lu fi waay bëgg ci lu baax am ko leneen nag moom xaw ma moom fu ko waay mën a amee waaye mënu ko amee fii lu baax ma ku fi sàkk ko fi mu yàlla may la ko kon ñu taalibe bi daal da ngay gën a góorgóorlu jàpp te bañ a deltu gannaaw kon ñu ngi jéggulu ñëpp di bal àq ñëpp di bal àq ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal fan gu gudd ak wér ak wërsëg barke Seydina Muhammad barke gaa ñu baax ñëpp jërë ngeen jëf ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يا لمن قل فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كسب TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan fu ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame